artaja len gaay ñoo tok tambalé waxtaan dara yaqam doonuko dara yaqam doonuko lifa ozil ñana musa nga bal ma me gaay ba duñu la fexé manela oh seni pexé ñom ak seni pexé nang ko rof seni bunu serign nang comprendre ñom ak seni pexé ak seni meun meun ki seni ki nang ko pexel sen bunu serign sen wasila yoy non wol len rambu nu dem pexel len ko man degol mo wax de même suñ ma fexalé wala nu dugg ci samay ki sen gatché la yaangi comprendre taxul ma delu ginaaw taxul ma delu ginaaw taxul ma reculer sur lumay wax day confirmer man lumay wax day confirmer sama position point barre aussi simple que ça question réponse ay fexel ay keki nangam lolu gatché la deng lolu waxu ko rousse la lolu waxu ko xamna ni ka amon lay waxu ko seuss mur ge newuma man ken munuma fexel lolu non wax bu daanu sarit la ah Moussa ken munu la fexel non non mais lu waral numay fexel lolu moy nek toujours d'actualité point barre kenn mënul fexé ba changer actualité bu tax nit ñi mer ngembu kenn mënul fexé ba changer fi dindi fi actualité bu tax ni ñom ñuy tok di joy wala sen tati tang point légui nak fexel bobu non ñuy wax ku ñëmé bay gëna di fexel soy dem di fexel na nga fexé nu bañ la gis wala nu baña xamé kan mo fa waccion lolu mom day clair ci bop nit ñi parce que nu joxogn kenn ku dem kuy fexel nu joxogn la baram wala nga abay fa trace aller retour lay doon aller retour lay doon xamane ko bis bu la jappé ding ko nakarlu te bis tamit bu la jekko tamit dinen teegal solo bon lolu amul ma dem te ñew legi nak mom lolu ngay wax nonu mo taxone may commencer live bi tay fofu la doon duggé di ñew dina len partager len lu bari nu daadi doxal wax gi nu daadi ki ma len di wax nak ay wax yu tuti te bari wul amna ay mbam comme dou bako waxe rek ñu né dañu doxantu won nonu kéro demb la xawma barki demb ñu né dañu doxantu sama galé fofu Sénégal aw yo né na ni dem séti sama jabar né na la ni dem séti voilà né na soxna ci la ni dem séti xawma nak la len nar yaangi comprendre xawma la len fo wax ki la len fay lijeenti ji ma len di xamal ben wala ñaar na len gis ngeen dekk bi comme luma len ko waxe won demb rek mo fi nek tay su nekke ay demb ngeen da ngeen xif ngeen di xol ku ngeen di lek wala ki nangam su ngeen di dem man da ngeen may laaj ma joxale len xorom man ma len jëk indiquer adresse bi xorom la len di jox ak pobar su ngeen deme su ngeen len reyulé wala lek ko len rek ma xamdi ko lu ngeen di def meuno len ko ay dul legui nak comme luma ko waxe rek ku ci joom nak mom ba bay fa ay trace sama bi keur nga jugge sa galé nga gane sa keur yow nga ñew dugg sama bi keur ngay doflu ba bay fa trace wala di coco di len fa teegal sa nday ba pare man suma non so amé ak man problème ken mënul ñaan jek ba ma bay wala ken mënul ñaan jek ba dara am parce que dekk bi bu su ngeen di fatalik bu fi genné tout de ngeen ma marche député sen bop ñom ñoo ñëk dem tok voter loi bu bé ci vandalisme parce que ñom bëggon ar sénégalais bëggon ar séni bop wax gi nak mom moy képp ko fogg né ni ko yow da nga ñëmé wala yow da nga fone ni ko moy lol delu wat len encore ci galé ga delu wat len fa néna len yeen da ngeen di fontu da ngeen di dof néna len sen pexé yoy ngeen di def wala sen affaire yi man su ngeen ma teurelon ngeen teurel ma sa jël paaka tek ko sama baat billahi wallahi wal kitab su ngeen ma jaralé delu ginnaw man si luma gëm ma xamni ko yalla xolal amul damay geddi man dego ma la ma delu wat nek até dego la luma len wax dina tax sen chatou nday ñepp ñu xit en tant que vous êtes rewandé bu gën bëgg jaay au lieu que ngeen di gën di def les petits vagabonds wala di jéma def ay affaire da ngeen koy ñëmé nu tax sen chatou nday voilà lool non nak ngeen di def man lay na je me suis préparé en conséquence mo tax ngeen dem num fa démé non mu démé fa non wacc leen ci kër gi dem leen ngeen dugg fofu
ay punkalu goor yalla ngeen fay fek nu kat señ ciottu nday te comme nima ko waxe gis ngeen koñ bu mu nek bi yeen duggu ngeen sa bob gis ngeen su koñ bu mu nek xam ngeen ni ko du koñu tiaxat du koñu njalaxan waxo na la ni ko baak non bala ngeen fay genn du ni toj señ ciottu nday koñ bi gardien kessela ki policier ki nangam toj sen digg le fal nday lañu def neena te bis bu ñu ci jappé ken je vais en faire un exemple. Je vais en faire un exemple parce que réwo len da ngeen di katlu nday nit ñi di dof dof legui nak serign bi du neena serign bi neena joxewul ndigal no joxewul ndigal kenn gem legui ku duggu keur jambul wala ki nangam lula ci fekk moy lool ku duggu keur jambul wala dem fa keur jambul di outil lenen lula ci fekk moy lool de nga lu len wax legui nak man comme numa len ko waxe dul yu tax ngeen di naw dul yu tax ngeen di am lu ngeen di expliquer tay len ci gëna doli man dama len funu lal moy xassan funu jamb mo len di nakari fu len koy jam mo len di xolal ciut di len tiaj motax ngeen di teb di sisu di teb di naw mais am ni ke leg waxum yalla gi ne ngeen da ngeen di dem defaji aggression ne ngeen ni ke da ngeen di debbi defaji vagabondage ne ngeen ni ke da ngeen di debbi defaji ay séquestration ay affaire yoy non man di ngeen ma fi fek man de gol ma wax de soxna soosu non sa ba ma way di expliquer di tek luma ko tegal lern so fa toge di ñak ñak lu fayre nel la lek ya xam billahi wallahi wal kitabi wala man je m'en fous je m'en tape éperdument koku nonu ngeen dem di xol koku taxul man ma gem luma gem wala suma gemul luma gem du dugg sama bi keur wala su gemul man suma gemul luma gem koku su bopam du dugg sama bi keur duma ko tak ba diko tek sama bi keur diko yor wala doko nak mom touti na ci lumay changer lolou ma gem wala ila mom mou may gwatcha lolou ma gem suma nul top ci luma gem wala mu nek nit and ci mom ci bopam be genn keur gi dem outaji lumu gem point bar sama keur man ma fay dogal ma fay dox ma fay wax kokou manul changer tarafa tay wa ayne ci man lumay xex lumay wax wala luma gem non day ñew top sama gennaw manuko mu nok dem xol ji mom goor bu muy jital wala lenen lu muy dem top wala lenen xam lu top ci gennaw mais c'est pas cameraman ding ko mori voilà bini bi man sama baye xamal na ma may kan ba pare ñun do no xamal ni ko wa lu ñu doon on connaît d'où on vient voilà su nekké nak de néna la ngeen di kokolu koku ngeen fo ni ko moy lool lek leen ko voilà da ngeen koy lek loolu ngeen mën voilà ku nekk af combat bi ma nekk ni layla du combat Moussa du combat Paté du combat Abdou. C'est le combat de tout un chacun. Hey compagne, c'est le combat de tout un chacun. Bepp doomu adam, chacun a sa participation à faire. Mom nak mom, si da fay daw wala nu ñuus ndem, wala nu def ko nangam, si c'est sa participation. Voilà, ça va être sa participation si ligéel yalla gi. Point. Que chacun se combat. Voilà, so jogé fi wa man dama gëm yalla, man dama ki, man dama lé, man dama ké. Fekk ni ay défaillalen, ay tapette ngeen. Yeen dem len rek. Waaw. Mustapha Diakhaté de Gaulle mo la yow ak lu nga gëm ak lu nga yaakar sen imam sen mamati mam wala man gëwuma dara yore sama lamine yow lo gëm yow gëmo tous yore say lan say pa point bar ku nek na yor lu mu yor sa mam yow lu nga gëm mamam mamati mamam sen ruqu yu forox wala ma nga yor sama lamine di wax yow nga yor sa lan di wax sa tat ngay waxe xana tu parles avec tes fesses ou quoi. Allez-y vous faire foutre ñep de gol mo len wax de gol kele ki te ka mécontent bu mak sax laqatuuma si te laqatuuma si je suis un mécontent bu mak te laqatuuma si voilà ni ngeen di def diine gi ni ngeen di def yoonu islam bi ni ngeen di def yoonu yonente gi sallallahu alaihi wasallam dou sa yonente yoonu yalla gi hein ak waxum yonente gi ku su mécontentul dooma kharam nga dem nga waaw ma mécontent ba mu neex ngeen di am lu ngeen di expliquer sen tatu mam sen tatu wasila yen sen wasila ku ngeen yaakar rukkom yu forox tatu mamam koku wala ya di am lu ngeen di respecté serigne touba tatam tatu mamam tatu ndayam sax ci bopom ñen am lu ngeen di wax ya te ka me konta bu mak ki est konta avec ce que vous faites dans la religion te fecc teug sabar doul vandalisme bordellerie fen sos ki est konta de ça a part yen doma kharam yu koy dund yen rek yen su contant da te ka me contant sen mam way les y faire foutre autant que vous êtes chaque matin sa yu ngeen yewo neena len su ngeen foge ni ke di ngeen delu gina wala su ngeen yoy ngeen di def billahi wallahi fi ngeen di som haa manala mustapha Diakhaté sa tatu mam
wala dama yoré sama lamine di wax yow nga yoro say tat di wax sa bay yow sa data nday nga na may affaire expliquer fi hé lamine kiki nangam wa sen data nday lamine pour wax lu bax la wala min tamit ak yarab nit tamit pour jëf lu bax la waxuma la lamine pour wax lu bax di way nit tamit pour jëf lu bax la nit day nité sen data nday ngén don ay mbam ba paré ngén bëgg nu nité ki yeen hé nit day nité wala lamine pour wax lu bax la nit tamit pour nité la lol da ngeen di dem ngeen géré lol live gaay ma ngi djéggelu nak tay képp ko xamné da ngay xol sa bop wala ngay gis sa bop wala ngay yek sa bop ci yenn waxi ki nangam da ngeen genn tay live bi day tang gaay yofu vagabond la ni jaay yofu ki na tok sen ciotou nday ñom ñepp carré wala parce que do no foné que sen lol ni dox mo tax ni waaj ci lay ñew waxi di gëna vulgaire man j'en ai qu'à foutre bengaluma j'en ai qu'à foutre sen ciotou nday ye ñepp ak sen yoy ngeen gëm ak sen ni wasila ki sen ni serigne sen data nday sa yu ngeen yéwo wala katlan sen nday ye ñepp au carré sen data nday ye ñepp wala ngeen di genn di jaay yef vagabond hein su ngeen genné saga nit ñi di def yef ba paré bëgg nak ay satane que nit ñi am ay comportement exemplaire ak ñom quoi hein di satane que nit ñi ñew di waxtaan di na leen ke di leen ñaan jek sen data nday la leen wax sen tunu nday sa yu ngeen yéwo def la lu ngeen di def gën xol duggul jukle ngeen den dinañ kat sen leufal nday néna leen yene kenn leen sey japp vous allez voir l'exemple de non l'exemple du siècle. Allez-y seulement. Voilà. Sen data nday ye ñep. Dégal ça amna Joe family xawma Joe family. Néna boy protège ta family ak lu mëna xew. Eh Joe, je vais te dire quelque chose hein. Le Sénégal n'est pas à si ben affaire protège ta famille. Akay affaire de ki gis na Sénégal fumu toll que chacun se protège lolou lañu wa personne ne peut protéger personne yaay deg nit ñi ñoy njabol jëk jël sen responsabilité on ne peut protéger nulle part aux personne aussi au Sénégal avec jikko bi ñuy dox jikko nafiq bi degol mo la wax nit ñi ñoy jëk juk ñom protéger sen bop jël sen responsabilité su ñu démé ba dëkk bi nga am naka kenn mënul juk wax ci diiné mënuno juk wax sa xalaat wala nga juk tok sankanu saga la sank ki chacun prend sa responsabilité lolou boko wax dafa yag suñu démé ba imam yi du leen di saga nit ki di wax ñepp ni juk dina di def di vandalisme chacun se prépare en conséquence point barre ma famille man fuma mëna toll di leen protéger jox leen fuñu dëkk dëkkal leen tek leen daani suk légui nak man lumay wax man lo concerné su fekke ni ko man damay wax ay nit di teub di nañ di dem di xexle ji sama njabol wala ki lolou man awma luma ci protéger ñom ku ci nek nang ko prendre leur responsabilité ku ci ñak fayda ba nga dox lu dogalé la ñaf sanday ya xam point barre lolou ya pas de protection dekk bi man nan ko dekk bi mo tollu fofu ciotu ndem le fal nday lolou wala man sama njabol ta ngi tok fu nu wala tok ño ngi yeb fu nu wala yam wala tok sen pegg waaw légi nak man may wax suñu amulé lu nu mëna lijeunté ak man né légui ni dem xoji sama njabb mom moy aduna gi légui chacun prend ses responsabilités buma kenn fatu lu ndam fala yam Sénégal su nekké loolu la ñuy dund loolu la gaay dund chacun ay may may comme noko waxé moy loolu mais li du dind dara ci combat bi du delu tank du delu centimètre du ci dind virgule du ci dind apostrophe que chacun prend sa responsabilité nu ñop bokk Sénégal wala dina islam bi sama soxna soosu gaay di wax da sey bok neena julit la no talibé sey babakar la bañ nako suma togué suma nan señ babakar di ki di am muy futu ki di mère ki di naw ki di funké ko ki nangam ah lay wala fat bo tu par point barre ye dama ka fekk mune doy gem di dugg ci ay daayira ki di genn hein gem ay señ babakar ki nangam wa so waxe bëgg yonenté ge ki nangam sala mama chacun fait sa partition point barre point bar nay genn nak mu ñak fayda di kokon lu di lijeenti nu kot ko nu ñuus ko su ñewé suma wowe ah ba ki bébé wa ki du ma ki manala so dang ko def adiya ci jëm jëm señ babakar point bar ma dray lay la yeen bu fouté même de ma gueule yeen vous savez même pas ko ngeen ko sikal lay lay la ya de yeen vous fouté sax de ma gueule xamoo len sax yeen ko ngeen ko sikal
J'en ai qu'à taper ngén nan may affaire wa yeen. J'en ai qu'à foutre ba di prier. J'ai ilah ilallah. Si su fe ko ni ka sa do noné Moussa day wo. Ay waxu sayidina momé. Waxu jaamu len yalla. Bayi len bokalé, genn len ci shirku bi. Ñi di dul di tok di nan ay sunu rombon yalla ki nangam. Eh likri am li lijeenti wala ki nangam. Lé ku ci ñak fayda nu ñuuso ci lool. Ya xam. Voilà, on s'en fout. Si ñak fayda nu ñuuso lo ci lool rek. Ya xam, man de man mom ken duma ci genné lo, ken duma ci delu lo, té ken duma ci dindilo virgule. Voilà, virgule ken duma ko ci dindilo. Voilà. Su féké ni ka nak mom ay joy la ki teubi xex. Mom moy tontu kep, moy tontu réponse. Moy dindi bokalé. Boba tamit dina lèr. Dégoulement dé, boba dina lèr. Dinen xam ni ka gaay nan nen rak ba naw, arène la ñuy ubbi. Voilà, dinen ubbi place dajji kayit ubbi arène. Ah wow, nar ngeena rak ba naw parce que dul len may dara te dul len bay. Lol la ñu wax. Voilà. Mam Gor Sek, nga na ma doomu biral bi ndax commencé ti na sama. Yow, waaw man doomu biral la mais yow doomu lan nga? Neena len bo yow doomu loterie nga. Yow doomu PMU nga. Yow do yo sa nday da xossul ka xot ki carte loterie gagné la ci bir. Yow sa nday biru la da la gagné ci loterie. Sa nday da xoss ticket 200 la jënd xawma ticket fuk ak juroom. Wala xoss la gagné la ci bi yow doomu fuk ak juroom nga. Sa data nday yu serigne sa yu ngeen yéwo. Sen leufal nday ye ñepp. Voilà, autant que vous êtes, sen tiapa nday ye ñuxiti. Sen data nday ye nak serigne Touba ak setami tout au carré. Ah, ak soxnam su beuri ci. Tourné katu porno bu bon bu mu doonon. Sen data nday yewulen ngén bañ sen tunu nday. Voilà, manam ni ko nelaw bi légui da len yobale légui ci saga ñepp bëgg xéx ak tout le monde kat len sen tunu nday ñoo len gëna jéx jam. Sen data nday sa yu ngén yéwo. Voilà. Man dé gol ma len wax dé mak yeen sen tunu nday jusqu'au tombeau. Mak yeen sen data nday sen data nday sen data nday ban may sul. Bis du may sul sax la la wa gaay ñaan ba paré déggu may kat sen nday di ñaanal sen data nday. Sen tunu nday ba sama biir ba mel. Sen data nday ngén fo nek yeen lan ngén. Allez-y faire foutre autant que vous êtes. Voilà. Allez-y faire foutre. Ah. Ramasi, yo degluma madam bobu non di tok di tiaga tiagalu man waxna ko luma ko yow parénage nan katandem fof ci bi keur gi sama fou voilà ma len gëna kon fof voilà wana ko diko wa ni jaay reey lami le habi jige dik sel lami ni ki di jaay tiaga tiagalu yow katal ndam deglu luma lay tegal nga nopi nday parénage nan tegal ndam fof mu xol sama fou ya nek ka futur say ma yewo gay xol ma wax ken du munuma tere ki su doyele su munul gérer gérer gi munul trouver affaire gi mu katande am dox doxam voilà man waxu yalla gi ken duma ci genné voilà waxu yalla gi ken duma ci genné sen data nday ñom ñep voilà intimidation taxuma sey genn ya intimidé moy tax may gëna fay ñun way dañuy xex bu jaay doole duñ koy xex man dang may intimider di jaay affaire ma gëna waw tépéku voilà da ngay jaay ay intimidation di jaay ay affaire di menace di ñew ma gëna tépéku man dooma intimider di ñew di ki sen leufal nday voilà morbanu andi li lepp voilà sa tembesil li moy diiné bi hein so joy na né ki ay yoon li moy yoonu mourid li moy diiné bi diiné vagabond ay imbécile né na la ay lâche non non je vous ai dit depuis le départ c'est des lâches. Seur lâche ba nga romb mourid romb nga lâche seur imbécile ba nga romb mourid romb nga imbécile dara len xamul sen len nak len xam moy katante ñaanante xaliss ak lan vulgaire rewandok vagabondage c'est tout bandi wu dekk bi yeb def ko lu bon yeb ño dem laqatu ci mourid pour meuna continuer def sen lu bon ba pare nu gem lo len duggu aljana lolay mourid waxna len ko fi dès le départ tiaga jek jag jek xolol wayo agresseur gek xolot hypocrite yek détournement de fonds yek pédophile gay ño dajalo moy mourid voilà ko ci tégal ndey mbacc wala katandé amuna la séra fall wala barki serigne touba wala barki serigne fallou
parce que lutax fasiyene wu no bax fasiyene wu no defar sen jikko yi sen lu bon lolou len fasiyene nek ba katandayam ñam xamna len motax ci lolou lañuy dox.